Vous n'avez pas. Ah, pourtant, j'ai demandé si tout le monde a. Alors, la liste était déjà close malheureusement. J'ai pas vu aussi parce que moi j'ai demandé est-ce que tout le monde s'est inscrit? J'avais pas vu de main levée. Il y en a, ils ont inséré, ils ont demandé après la clôture de la liste. Donc si je laisse passer, demain ça va être une jurisprudence. Arrêtons-nous pour le moment à cette liste. Merci. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp di baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla koor gi ñu génn suñu borom nangu ci suñuy jaamu yàlla te lépp luñ ci jaamu yàlla suñu borom nangu ko la ma waxoon nag bi fi premier ministre ñëwee def DPC gàttu fan baaxul ku ko def doo fekk dara kon dañuy ñaan yàlla suñu borom guddal suñu fan te ñu fekk tey bañ a fàtte mag du weddi boppam bi ñu fi indee proposition de loi bi président Macky Sall indil ñu ko ñu ne dañuy woote loi amnistie position bañ ci amee woon moom lañ ci amee waat ba léegi position boobu dañ koy fàttali Sénégal yépp dañoo tax woon fii posé woon question soxna su sell sele muy soxna Aïssata Tall Sall ne ko ndax crime de sang yi bokk na ci wala bokk ci bu ci bokkul ñun dinañ ko woote ndax jàpp nañ ne loi bi lépp bënul am na lu ci baax moom mu tontuñu ak fermeté bu mat sëkk ak courage bu mat sëkk Sénégal yépp di ko seedaan mu ne ñu rey xale yi ñi torturé xale yi loi bi daf leen baal ñu ne ko loolu duñ ko wote ci lañ génne woon salle bi wote contre kon jàpp naa ne position bañ ci amee woon ñun position boobu lañ ci amee kon Amadou Ba numéro 1 man du ma la wooye numéro 2 numéro 1 laa lay wooye dañ lay féliciter ci sa proposition de loi bi proposition de loi la boo xamante ni sénégalais yu baax yépp ànd nañ ci ak yow sénégalais yu bëgg dëgg yépp ànd nañ ci ak yow sénégalais yi nga xam ne dëgg moo leen ñor tamit ànd nañ ci ak yow te bu soobee yàlla dinañ ko wote te damay éviter ñépp ñu bëgg dëgg ñu wote proposition de loi bi ndax jàpp naa ne kaf yi ñu kaf ci saal bi ak ree yi ñu ree ci saal bi sax mën naa ñàkk ndax 83 personnes ñoo ñàkk seen bakkan loolu nañ ci bàyyi suñu xel fii ci kaw tribune bi gis naa ci ñoo xamante ni doom mënutuñ ko am ci seen àdduna doom mënutuñ ko am gis naa ci ñoo xamante ni boo jëloon bit ci Sénégal bi yépp di leen faj mënutuñoo tane ci Sénégal ci àdduna loolu bu fekkente ni wat nañ loi bu leen di jégal sénégalais yi duñu ko baal te buñ jàkkaarloog suñu borom dinañ ko layoo il faut que ñu wan ñii fi nekk ñun ne politique jërul ñu rey benn bakkan il faut que ñu wan sénégalais yi ne politique jërul ñu lay defloo na ko su noonu monsieur Ousmane Diagne mii wërta nekk am Thierno Ngor sa dëkk Rufisque wërta nekk am ministre de la justice boo xamante ni fu ko nguur gi jaarloo mu jaar fi Martin Faye wërta nekk am Moussa Fall général sans bari sin wërta nekk am Antoine ñàkk jom il faut que loolu ñu wane ko exemplarité bu mat sëkk te loolu lii tax mu mën a am mooy ñu wane exemplarité bu mat sëkk ñu teg suñu doom yi lii ñu punir leen punir bu mat sëkk kon damay wax ne monsieur le ministre Ousmane Diagne danañ la wooteel proposition de loi bi mais à partir de demain arrestation yi war naa tàmbali ñu gis ñu rey suñu rakk yi ñu punir leen ndax bu ñu wootee proposition de loi bii ñu xëy suba mu mel ne rapport yi Sénégal yépp dañu ab déception te suuf si Sénégal ni muy doxee man d'accorduma ci ndax nit ñi mënuñoo rey suñu xale yi rapport yi épinglé leen ñu wëlbati ko toog télé di saaga gor ñi loolu war naa arrêté à partir de maintenant kon dinañ woote proposition de loi bi dinañ ko woote mais bu li ñu bëgg mooy à partir de demain ñu rey suñu xale yi ñu xam leen te bëgg naa ñi nga xamante ni ñooy magistrat yi ñu defal leen ab tournée ñu dem seeti ñi nga xamante ni ñoo faatu woon ci combat yi ñu dem seeti ñi blessé ndax ñun def nañ semaine de la libération man ak honorable Guy Marius Sagna dañ ci fekk koo xam ne dafay tëdd wet gi dafa yàqu mënutul dox ci àddunaam gis ci koo xamante ni mënutul am ay bët gis ci koo xamante ni mënutul am ay tànk gis koo xamante ni boo ko joxoon bit Sénégal mënutul tane est-ce que loolu politique jar na ko kon il faut que ñu arrêté suñu caaxaan yii teg décision yu mat sëkk ñu rey suñu xale yi ñu punir leen loolu bu amul président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye Abbas Fall man dinañ ko lay ak suñu borom kon jàpp naa ne li may tëjee samay kàddu mooy ñu delloo suñu xel ñun ñëpp fii complot mus fi am président Ousmane Sonko mus la demandé dara kooku président Ousmane Sonko mas naa demandé ab loi amnistie waxul dëgg encore une fois ku ko mën a wax waxul dëgg yéen a def seen i jéye yéen a ñëw da ngeen koy baale Ousmane Sonko amul lu mu ci demandé ñun xam nañ lépp li ne ci biir kon li may leeral Sénégalais yi mooy
politique jërul ñu rey benn bakkan te loolu wër doon lu ñuy wax lu ñuy jëfe la war a nekk loi war naa sévère goo xamante ni bu ëllëgee ci biir ku génn di manifester comme yéen constitution bi moom moo autorité képp ku am la naqare génn manifester pourquoi ñuy manifester ñu lay rey ñii wëlbati ko waa dina it ne dañoo viser force de l'ordre yi ñooñu yoon war na leen woo monsieur le ministre kon ñoom xam nañ kan moo rey xale yi ñun ba léegi waxuñ benn force de l'ordre moo rey benn xale dañ ne dañoo fas yéene topp képp ku rey xale yi lu tax ñoom jóg ne force de l'ordre li ñu visé kon ñu koy wax war nañ leen woolu ba xam yan force de l'ordre ñoo rey xale yi ndax ba léegi man xamuguma force de l'ordre bu rey kenn ndax gëm naa ne man force de l'ordre bu responsable police bu responsable wala gendarme bu responsable du gis am xale bu manifeste bu mu yëkkati bal di ko dóor loolu ay nervi lañ te ñu fi ñu doon génne sees bi ñu doon génne ak li ñu doon commandé xam nañ leen kon monsieur le ministre képp ku koy wax bu dul ab député boo xam ne loi du ko couvrir képp ku toog télévision yi di ko war nañ laa convoqué wax la ban force de l'ordre moo rey benn xale wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup. Honorable député Aline Ndao, vous avez la parole. Ibrahima Mbodj se prépare.